الحمد لله على نعمة الإسلام وهي أحسن اللحم الملهم بالتفضل والحاكم بالحضر والموصوف بالكرم المتعالي عن الانتقال والارتحال والصغار والهدم الذي لا يوصف بجنس فلا يحوي علمه لوح ولا قلم أحمده سبحانه وتعالى على كل حال من وجود وهدم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله خلق الخلق وقدر الرزق وقسم وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله يا له من نبي بعثه الله إلى كافة الخلق نبيا فأنذر وبشر وخوف الأحزاب وهدم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام الفضل والجود والكرم وظل دوما كالشراب mbokki jullit yi gannaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen ci bis bii nu nekk noo ngi fàttali sunu bopp di leen fàttali li tax sunu borom sàkk doomu aadama te mooy jaam mooy wax ci téere bi wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni kon nañ ci bàyyi xel bu baax xanaa la cay dolli ko mooy yëngutu ci loo xam ne danañu dimbale ban mën a taxawee xarata jooju maa ngi sant yàlla mi nga xam ne ku wakkiwlu ci moom ci yéene ju dëggu sunu borom dana ko doy wël fi lépp lu mën a doon ku dox jëm ci sunu borom te jaar ci topp yoonam wi damay diggalam li sunu borom dana ko jegeel boppam képp koo xam ne yaa ngi jegeen lu jëm ci sunu borom ci ay ñaan yu dëggu sunu borom dana ko wuyu te dana ko defal la mu bëgg képp koo xam ne yaa ngi dimbali ko sunu borom ci say noon ak ñi la jubbu sunu borom dana la dimbale waaye dana méngoo seen mbir maa ngi sant sunu borom moom yi ci li nga xam ne def na ko ci lu baax defal na ko ci lu nu bëgg di seere ne amul benn buur bu dul moom amul kenn ku mbokkaale nguuram gi waaye di seere na sayyiduna Muhammad ab jaamam la koy tawam moom mi nga xam ne bokk na ci ay kiimaanam ndox ma doon ball ci diggante ay waaraamam maa ngi julli tey sëlmal ci moom yonent bii nga xam ne mooy yonent bu màgg bi nga xam ne wéeruwaay la ak ay saxaabam ak ñi nga xam ne ñoo amoon ak moom ba su jib wax ne yéen nit ñi wala nun jaami yàlla yi nanu wakkiirlu ci yàlla ndax dara mënta am lu dul li yàlla dogal te sunu borom noppi na ca dogal yàlla nañu dox jëm ci sàkku ngërëmal sunu borom ndax wut ngërëmul yàlla wala am ngërëmul yàlla moom rek moo mu bàyyi ci adduna bii sunu borom dafay séddale ay cër yu appanto kon yow jaam bi bëgg a noppalu del xool ñi nga xam ne yaa leen kawe ci wërsëg waaye bu xool ñi la kawe ci wërsëg ndax xool ñi nga xam ne yaa leen kawe ci wërsëg dana waral nga sant yàlla mi la wërsëgal te defaloo ko dara waaye xool jëm ci ñi nga xam ne ñoo la kawe ci wërsëg dana la indil ab coona te boo amul tawfeex lool mën na laa dugal ci nga dem ba leen di iñaane liñ yor wala nga leen koy soxate wala sax nga bëgg cee am ci anam yoo xam ne yoon du ko nangu te kañaan moom bu ko waxee dëgg-dëgg mooy nga mel ne kuy askane ak tooñ jëm ci yàlla mooy yàlla day lim jox diw bii dafa ëpp te lim ko jox dafa néew loolu dëgg-dëgg mooy ak tooñ ndax dangaa jàpp ne yaa gën a xam yàlla te yàlla moom liñ doon séddale ci coobare la ko doon séddaleew noonu bu mag bii muy iblis bokk na ci li nga xam ne sababu ak texee lim la mooy añaane bu mu añaane sunu maam Aadama te loolu xamul ne sunu borom moom àtte woon na ko ci azal ak di nga borom ak jàpp ne sunu maam Aadama li ko sunu borom ci ren dafa ëpp daa ñoo ngi wax ci léegi ma naan alxasuubu koo xam ne ak iñaankat la day
du sang ay melokaan ay moroomam ndax melokaanu càng daf caa bokk nit lu mu yor nga yéene ko ko ak lu darajaam kawe kawe ak tedd nga lu rëy rëy bu fekkee kiñaan génn ci xolam kooku nag wóor na jëmul fenn kon kenn ku ne ci nun la góorgóorlu ci loo xam ne dana ko amal njëriñal tey muy dellu ci diine wala loo xam ne dana ko amal njëriñal ëllëg mu di ko jëriñ ci bàmmeelam ak bu dekkee te nu wattandi ku bew kenn ku ne ci nun lu ko yàlla wërsëgal ci xam-xam wala ci alal wala ci kàttan bu mu tax mu du ko baajee ñi ci des ñi nga xam ne suñu borom da leen a jox ju néew ca loola adduna mi nan ko woyofal te bañ koo def muy suñ itte ji gën a mag ndax ki gën a sonn mooy ki nga xam ne dafa def adduna muy itteem ji gën a mag waaye lii taw feex mooy def àllaaxira nga xam ne kër la koo xam ne bu ñu fa demee duñ ko jóge ba mukk te duñ ko yóbbaale wu doon duñ ko fa fekk nan ko def muy kër te waajal ko nan xam ne kuy sàkku adduna day li mu bëgg ci adduna bu ko am lépp te àllaaxira moom da koy raw kuy sàkku àllaaxira nag la mu war a am ci adduna suñu borom jëral na ko kenn mënta dee mu jot ja te du dee tuyaa bay ña nga xam ne moom lay wute àllaaxira moom dana ko fekk kon mu mel ne ba dañoo jeexal dañuy fàttaliku ab taw bu néew xëy na ci waxtu wi ñu toll waxtu dem Makka wala ñi nga xam ne suñu borom taw feexal na leen ñu mën a dem ñi ngi waaj loolu nag ak fàttaliku bu gàtt lañ ciy fàttaliku xëy na danañ ci jël ay cant jëme ko ñi nga xam ne ñooy kilifa yi tàmbalee ko ci ñi nga xam ne moo jiite réew mi ak ministère bi nga xam ne moom la dénk loolu ak commission yi nga xam ne ñoom la ko dénk danañ leen ci jox ak cant xëy na ndax li ci am ci seeni taxawaay la waaye nag di wax ne noo ngi wax ne bëgg na lopp loolu ndax yamale gi ni yamale at yi ne ko am juróom benn fukki at ak juróom ku am lu ko ëpp doo dem loolu bëggoon nañ ñu waxtaanaat ci bu baax ndax ay xel lañ am nit ñi amee xel dañ ko tëral ci seeni xalaat rek loolu jàpp nañ ne néew na lool ci ñi bëgg a dem Makka quota bi ñuy joxe yi di ko séddale réew yi bañ koy séddalee waxtu séddale ko jotee nañ fa dem teewal ko réew mi xam ne ñi bëgg a dem Makka bàyyi nañ lool ci jullit ñi fii ci Sénégal kon dëgg la amee nañ leen ci ak cant ci taxawaay waaye nag li ci Arabie Saoudite di def te ñu bokk ko ak jullit ñëpp ñoom it dajee seen taxawaay bu ak seetee ñoo ngi leen di ñaan ñoom ndax ñoo ci nekk ñoo fa nekk réew mépp ñoo ci wut réew mépp te jullit ñi taxaw bëgg a joxe seen xarala yi borom bari na lool te Makka suñu borom jullit ñëpp la ko jagleel kon nag di wax ne lim sàngam ñooy dem ak sàngam ñooy dem dañoo amuñu ngàntal docteur loolu jàpp naa ne waa réew mi am nañ ci kilifa réew mi am nañ ci part de responsabilité bu mag ñoo ngi leen ci sant leen ci bàyyi ba ci taxawaay yi ci taxaw ba li ci am mos nañu am ci waaye liñ bëgg wax daal ci gàttal mooy xeeb nañ taxawaay yi bëgg nañ mu gën a yokku li mu jël hadis bi wax ne alayhi salaatu wasalaam mi ngi wax ne alxasadu yakulu alxasanat kañaan na jullit bi xeex ba mu génn ci xolam ndax dafa mel ne posen la boo xam ne mënta ànd ak jëf yu baax nit ki bu fekkee xolam kañaana ngi ci rek ay jëfam sell moom dana ko sori loolu mi ngi koy misaale naan ni sawara di lekk matt noonu la kañaan di lekk jëf yu rafet yi waaye safaan yi am na nag nee na sàkk sawar day dana faj merum suñu borom ni am ndox di faje sawara wax na julli leeru ak jullit la xooli di am pakk ci sawara yooyu nga xam ne yëpp ay jaam yàlla la te yoo xam ne mën naa sababal jaam bi ak texe yàlla na suñu borom taw feexal ban man koo taxawee te luñ ci taxawee suñu borom moom na ko safaan yi nga xam ne bay gàllankoor ak jullit man koo gàllankoor ba mën ko yóbbu sax ci safaan yooyu yàlla na suñu borom tax di suñu diggante ak moom di ñaan suñu borom bàyyi suñu kilifa diine yi mu Cheikh Mouhamadou Mountakha te mottali ay naanam te lépp nu ànd ko ak moom di ñaan suñu borom def ci àdduna bi yépp jàmm rawatina nag jullit ñi yàq ko ba di war a